asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi dikkaat ba tey di ziaraat ñëpp man Daouda Niang fii ci Salerno maa fas yéene waxtaan ak yéen ci comme ni ma ko daan defee di waxal ñi nga xam amuñu baat te ñi amul baat nag ñëpp xam nañ leen mooy ñi ne Sénégal te bu ne njar mi saf na suukar sax ñu convoqué leen lépp lu ñu wax loo xamante ne si maanaam daa bokk ci li nga xam neexul ñi jiite réew ma moom dangaa war a dem dañ laa war a convoqué la jaabante police wala ñu war laa tëj ba tax na ñëpp noppi waaye nag bu ñëpp noppee du baax ndax lu bon moom dañ koy dénoncer comme ñun nag ñi ngi dund fii ci pays boo xam ne am na démocratie respecté nañ liberté d'expression kon ñu fas yéene leen waxal ci suñu xalaat waxal beet nag leen rek laa bëgg a leeral ndax kenn woon naa benn vidéo ku ne naa ma bàyyil Macky Sall man duma politicien daan naa politique mais politique ñorutuma ndax man ba ma gisee ni dictature moo fi am man ci laa ci raxas samay loxo ndax man lépp lu may def dama cey dem ba mu jeex ba tax na man farag moom ak ñàkk farag moom yëpp intéressé wu ma man li nga xam ne moo ma intéressé mooy diine yàlla ji ndax dafa bokk ci ñun ñëpp nag muy farata ci ñun ñëpp ñu xeex ci li nga xamante ni si mooy lépp loo xamante ni tey suufeel diine yàlla ji doomu aadama da ko war a xeex malgré que sax yàlla nga naan wa yumkiruuna wa yumkirullah wallahu xayrul maakiriina yàlla xam na ni diine ji moom fu mu sax ba fu mu mën a nekk dañuy continuer di ko fexeel ndax yàlla suñu borom foofu ma nga naan ñoom ñuy fexe yàlla suñu borom di fexe waaye dañu xam ne yàlla dàq fexe ñu jàppe ci ni it lii ñàkk julli jumaa ji ñàkk julli jumaa nit ñi di leen ko xañ pexe doongu la dara amu ci loo xamante ne si feebar la buy wàlle wala dara loo xamante ne si lu sérieux la lu ñuy daw xeex diine l'islam kese laa ko mën a jàpp man ndax li tax ma jàpp ko xeex diine l'islam mënuñoo tere julli àjjuma te bu seen 4 avril jotee loo xam du farat du sunna du dara ñu dem defi ko ndax neen mënut a ñàkk bu seen camion yi ceeb ñëwee ñu dem dajaloo fa photo wu fa ndax neen mënut a ñàkk suñuy séddale seeni ceeb ñu dem dajaloo fa photo wu fa ndax neen mënut a ñàkk dem ci ba nga xamante ni si administration bi nga xamante ni si maanaam liggéey lay def sax may nañ ko mu liggéey soo jógee ci administration bi liggéey mboolem marché buy jaay bàyyi nañ la nga jaay waaye léegi yooyu ñu lim yëpp kaar yi ñi ngi daw waaye léegi yooyu ñu lim yëpp de xanaa amuñu mbooloo te yooyu ñu lim yëpp ñëpp a xam ni luy dajale mbooloo la kon ngeen war a xam ni kon lu sérieux amul foofu waaye mbirum xeex diine rek moo fa am fañ koy teg nag kenn xamu ko man duma ko sax jéem a lijjanti wala boog ñëpp xam nañ ko xëy na daa nekkul lu kenn di tudd waaye ma leen di wax ni fàttali nit yi diine yi ak ñëpp ñoo xamante ni si ay jullit lañ dëkkub jullit kenn du fa tëj jumaa rawatina dëkkub jullit boo xamante ne si cas yi mu am ci coronavirus matul sax 200 ndax mi ngi wax wér yi ba nga xamante ne si matul sax 200 cas coronavirus li mu fa am ci Sénégal dañuy wax ni moo fa am ñu officiellement malgré que man ma mën a teg sama loxo waat ci lu yàlla ni la fa am gën naa néew ñeenti yoon ci loola ndeem corona it am na fa ndax ñëpp xam nañ ne politique ba moo ëpp corona ba fan yi ku fa siburu sax dañ la keree ne da ngaa corona fekk dara jotu la ñoom seen bopp sax xam nañ bu baax ne corona amu fa noonu wala mettewu fa noonu comme ni ñu koy mettale ndax cas importé yan daan wax léegi xam nañ tëj nañ frontières yi cas importé bu fa amoon xam nañ ñoo ko importé woon wér nañ mbaa dee nañ mbaa jeex na ca ñoom ndax fukki fan ak ñeent la yëf yi way wane pour manifester wu te defe naa actuellement ni amul kenn ku naan moo ko fi yor ndax bañ tëjee frontières yi léegi ëpp na loola kon donc wax jooju mënatuñ ko wax léegi nag dañuy tere jumaa yi julli waaye l'islam dama la ma ca xamoon mooy ñi ñuy tudde nitu diine ñooñu de ñoom lay seen wareef ñu jiitu ca xeex ba kenn du daaneel l'islam wala kenn du ndawal l'islam ñun ñi ci des it nag ci diine ji lañ bokkit suñu xeex daañ ko war a def te man maa ngi ciy def sama wàll te mooy lii ma mën a nekk ndax na ko yonent bi salaam waxee woon rek laay wax man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika ad'afu min al iman moo ci gën a ndaw comme nag man nekkuma fa ba mën a xeexa sama loxo waaye kon ma utiliser sama làmmiñ mooy deuxième option bi mu joxe su ma demee mënuma ko nag xam naa dinaa utiliser sama xol waaye kon làmmiñ bi wareef la ci man ma wàttali nit ñi ni dëkkub diine jullit kenn du fa arrêté juma ci amul benn fondement amul benn fondement ndax yow mënoo arrêté lii bàyyi yu koy dajale yu ëpp nit fopp te ña ngi kon ne dem ba pare tamit li ñuy fàtte mooy yàlla la mu wax iza nudiyati salaati min yawmil jumaa fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay'a zalika xayrun lakum
wazarul bay'a googee nag laa bëgg a taxaw tuuti ci yéen nit diine yi ngeen fàttaliku al bay'u may lan al bay'u dafay nekk njaay dafay nekk bépp échange boo xam nit ki day joxe dara moroomam di ko jox la ca des ma jàpp ci bay'u googee l'islam dafa meloon ni ko gis lii nar a xew Sénégal mooy coronavirus bii nga xam dañ koy monter pièce par pièce pour banque mondiale bàyyi leen seeni bor wala pour dajale ci ay milliards yoo xamante ni si ñenn ñi ñoo koy lekk bàyyi ñi ci des loolu yëpp day dugg ci biir bay'a waaye nag bu leen fàtte yàlla dafa waxoon ne wa zarul bay'a zalika xayrun lakum in kuntum ta'lamun baleen loolee yàlla suñu borom moo wax loolee baleen ko julli gi moo gën fopp la wax zalika xayrun lakum julli gi moo gën fuuf ci yéen dox jëm julli ji dox dem julli ji àjjuma la wax nag parce que bu doon comme niñ ko waxee rek ndax isanu de salat million mi façon la yàlla wax façon bi la wax dox bi moo ci am solo waaye bu fekkoon dañuy toog jàkka yi nodd kenn ko naan la toog leen seen kër julli yàlla waxul loolu wàcc ngeen waxu yàlla ja yàlla diglewul loolu ci àjjuma façon la wax dox gi jëm ca loolu moom la wax ni moo gën fopp ci corona bii ngeen di daw moo gën fopp ci yii ngeen di ragal moo gën fopp ci yii ngeen di moytu moo gën fopp ci yii ñu leen di monteel te dara amu ci kon nag fàttaliku leen waxu yàlla ci yéen kilifay diine yi maa ngi dikkaat di leen ñaan ngir yàlla di ñaan ngir jëmmi seen borom ngeen essayé wax ak Macky Sall mu tijji jàkka yeeg jumaa yi jàkka ak jumaa moom leen rek la mën a def dimbal leen ci corona bi waaye du ko yokk mukk ndax li tax mooy corona bi état bi ñoo leen gën a xam prévention yi koy def fii ma nekk ci réew tubaab yi ñi ngi def prévention yi am yëpp fukk la ñuy def mbaa ëpp na ko sax li ñu jox ci prévention Sénégal juróom moo fa ne yoo xam ñeent yëpp benn la kon donc ndéem ñi def fukk ñooy am ay téeméeri moor ak juróom-ñetti téeméeri moor ak juróom-ñeenti téeméeri moor par bis waxuma la ak yéen ñi nga xam defu leen ci dara wala ñaar ngeen def wala ñett te ba léegi may wax ak yéen nombre bi yokkoogul kon mu won leen lu sérieux amu ci te léegi nii ñoom ñii di deele juróom-ñeenti nit fukki nit le 3 mai bii ñu ngi commencé ñoom ñëpp naan dañuy ubbi ndax li sax dañuy ubbi mooy mënatuñoo xaar ndax économie bi day yàqu te man dama ni xëy na lañ doon def ca xaalis it moo pare mais léegi ñoom moment bi nga xamante ni ñoom ci la ñuy xalaat ubbi lenn rek lañu wax ni mooy prévention bi nga xam moom mën na leen a protéger te mooy ñu forcer ñëpp di takk masque ndax masque day protéger ki am corona ba du ko wàlle day protéger ki ka amagul ba kenn du ko wàll kon léegi lan moo tax léegi mënuñu adapter mesures yooyu ci julli jumaa gi obligé ñëpp ñuy julli si julli ñëpp kooku ci wax dana ko def parce que xam na ni diina lay doon boobaa kooku ci wax dana takk masque ñuy julli si jumaa bu ngeen bëggee solution à chaque instant bu ngeen bëgg rek su ngeen xoolee da ngeen di gis junni solution yoo xam mën nañ ko def ba nit ñi julli seen juma te kenn du wàllante te daañuy joxe farata yàlla bi loolu kon man lay dikk di ko santaat ñëpp di ci ñaan ñëpp yéen waaraatekat yi ne woon ci rajo yi tànqal nit ñi nag bu ngeen ci waxul wala defu leen ci dara bu fi lii jógee na ngeen may nit ñi jàmm ndax fii ngeen daan ne di gaaruwaaleeg lu ne ngeen wax ku julliwul du jullit kon yéen tamit na ngeen jàpp ni su ngeen julli jiwul àjjuma du ngeen jullit wàcc ngeen farata yàlla ji te farata yàlla kenn du ko wàcc ci loo xamante ni si tegoo ko ci dara lu ragal mindaafonu yàlla boo xam ne yàlla moo ko bind coronavirus ak nu mu mën a mel fu mu mën a jógee lu mu mën a nekk yàlla ko bind te feebar bu ne jaar na fi te mosu leen a gis mag ñi dindi fi julli àjjuma defe naa ni pes bi mu fi am sax nettali nañ kilifa yi fi newoon kilifa diine yi fi newoon demoon nañ leen dañuy dindi julli àjjuma waaye ñoom ñëpp dañoo bañ ba tëdd ca naajo ba kenn dindiwu ko fi te gis ngeen pes ba jaar na fi ba dem yoonam defu fi dara kon rawatina lii te nag ña fi newoon daan défendre diine yéen tamit yéen a ngi fi te diine moo leen focc ba tey kon nag jóg leen ngeen wax ci diine ji jóg leen ngeen wax ak ñii bëgg a xeex diine su ma fa jógee nag may dikkaat ci leneen di ko ñaan sama mbokki Baay Faal yi mooy que ni bu leen kenn tiital bu leen kenn jaaxal bu leen kenn politigal ba ngeen dindi li fi Cheikh Ibrahima Fall bàyyi woon te yóbbum ndogu de man jàpp naa ni mooy li nga xamante ni si moom mooy mën a sauver Baay Faal ndax Baay Faal ba Cheikh Ibrahima ñëwee dafa jël lépp loo xam ni moo gën lépp loo xam ni moo gën bu ngeen seetee alxuraan lu mu ne xayrun rek wala mu ne addanfu rek da ngeen seet Cheikh Ibrahima da ngeen koy gis ca biir ba tax na bi mu ñëwee nit ñi woor Ramadan ñëpp xam nañ ko waaye bu ñu fàtte ne dafa am xadis bu wér bu ni luqmatul jaahi afdalu min binaa alfi masajid maanaam jox benn nit ku xiif mu lekk moo gën tabax junni juma te yéen ñëpp wala ñun ñëpp xam nañ nan la ndogu yi demee ak ñan ñooy lekk ndogu yi te bu ngeen jàppee ndogu man damaa jàpp ni weer wii ñu ne wala jamono yi ñu nekk la ndogu gën di farata lépp ndax buñ dee waxante dëgg rek te ñu xam dëgg xam lan mooy dëgg xam nañ ni nit ñi xiif nañ sonn nañ ndax nit ñi de am nañ ku ñu tudde buur ku ne foofu ku leen di xiifal ku leen di sonal kon nag Cheikh Ibrahima dafa mos di sauver ñu sonn dafa mos di sauver ñu lott
te bu état mosaan di mbugal ñen ñi wala état mos di sooli Cheikh Ibrahima moo daan jóg di ca wax kon nag Dakar naa ni bii paa farata la ci yéen wala ab sas la ci yéen ngeen gën a dëggal ndogu yi gën koo bëril ba nit ñi mën cee lekk ba suur ba nit ñi mën a dabu seenu xiif ba nit ñi mën a nekk ci jàmm te da bu ngeen wéeree lépp ci loxoy Cheikh Ibrahima mën naa ko giñ ci Cheikh Ibrahima moomee benn feebar du ngeen ko fa gisati te feebar sax sëñ Abo génn woon na ko Touba googu sëñ amul sëñ Fallu génn woon na ko Touba googu ba mu set ba bërki dem gis ngeen kaa bi ñu fa dugal ni mu ñàkke xorom kaa ba préfet yaag gouverneur yaag ñëpp ñëw nañ ni kaa ba am na fa waaye gis ngeen ko kaa ba nam rombe ndax amul benn xorom ndax ñoom ñoo ko kerewaat monté waat ko fa rek pour wane naat ba tey Touba mën naa korona waaye xam nañ ni dara nekku fa moo tax nag may dikkaat di sàkku yéen sama mbokk Baye Fall yi ma ne ndogu yii na ngeen ko dëggal bu baax a baax bu leen kenn gëm loo xam ne amul corona bi politique kese moo ca am waaye du lenn loo xam lu fa am luy lor kenn ba moo taxit nag te lor nag moom weesuwul lu wàcc li nga xamante ni si moom la fi Cheikh Ibrahima bàyyi woon man de maa ngi koy dénk ñëpp di ko dellu di dénk sama bopp xam naa nag yéen a ngi ciy xaar ndigal waaye ndigal li moom Cheikh Ibrahima ak sëñ Tuubaa jox na leen ko bu njëkkoon bu yàgg te moo di ni nekk ci yoonam dimdal suural ñi xiif parce que ñi xiif ak ñi sonn bari nañ trop léegi ñi ko soxlaat ci koor gii nii su ngeen leen seetaanee du baax ci ñoom ndax ñi ko soxla ci koor gi kenn xamul nu mu day kon nag man maa ngi ciy dikkaat di ci soññ sama bopp di ci soññ sama mbokk Baye Fall di soññ sama mbokk julli gis ngeen ñii di politique ak sàcc xaalis yeeg yii di lekk milliards yu dul jeex yi di ko séddoo bu ci seen yoon nekkul seenu diine na ngeen ko sàmm ndax nit ki moom diineem mooy léppam diineem mooy léppam tey nag pesum lex borom dong koy fajal boppam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu dikk nag di tuub lépp di balu ak ñëpp wassalaam